non mais yàlla musal ci rapport polo ne. loolu comment teg ça. ah yow ah ce couple la woon. waaw mais bon affaire boobu métti na leen. ah man damaa la jël ci kaay. Yeah, gang, Samba Peuzzi the boy ghetto from Jamaican Texas. Yeah, my name. Pim ma jigéen drow rek ni ma meh moo tax ngeen waaru sa mère nee na bul fi ñëw parce que fii wóorul non ram bekk maa ngi ñëw te maa ngi commencé rap ay vers 2014 2013 2014 mais au début mën naa ne jëluma ko woon série xam nga ma doon rap juste nii pour vite fait quoi jëluma ko woon comme ni ko gars yi yéen woon quoi xam nga maa ngi doon def mais juste parce que dama bëggoon def quoi def pour def mais après si laa gis gars yi ñu ngi rap affaire bi di nice quoi. man ma ne su ma concentré au fond man dinaa def comme les gars yi di def xam nga ñoo gis xam nga ay ñoom di gars yi di def ay son yu soxor xam nga may cons affaire yi di nice. ma ne bon xaaral ma commencé di si nekk après sama waa side gars yi commencé di get son yi après gars yi commencé di ma may doole nag ma ne instant bii nii amatul tànk ginnaaw foncé rek yokk doole affaire dafa war a sali gars yi may ma doole ma loolu noonu mais ñëwaguñu pareeguñu sax pour ñëw dañuy salteel fépp incha allah. lu bu tey si ndoxu tata ku ko def man sa tonton. mënuma ni def naa fi lii wala def naa fi lii mais am na benn genre affaire boo xamante ni su foo ko gis quoi. genre di nga xam ne loolu Samba Peuzzi la même su fekkul maa ko def foo ko gis di nga xam ne man la genre benn style wala benn affaire mais loolu pour man ba tey loolu des na ma ko war a imposer ba tey des na te maa ngi si incha allah dinaa changer game bi yëpp. sama musique na laa koy définir man dama naan nay neex laay def quoi nay neex genre man en fait su ma toogee daal affaire bu ma sentir def ko nii ma sentir man dina ma neex man d'abord man mi koy def. su ma naree neex dama koy def quoi. lu ma neex lay def. te doo ma laal don't touch. après yow soo may suggérer man dama bëgg su may laaj nit bu ma ne li ngay def baaxul nee ma genre lii moo si manqué wala soo defoon nii parce que xamoon na ma ko sentir quoi parce que kenn xamul. parce que gis nañ fi ay son yoo xam te ne amul parole def buzz ay boum boum tam ah pour man musique du question que li nga war a def par force da nga war a fil benn affaire nga def ko. affaire buy siw yàlla xam kenn xamul ak tamit temps bu muy génn gars yi lan lañ bëggoon di xaar yow mën nga génnee son bu nice si benn moment du def dara mën nga génnee son boobu te ni niceul mais moment boobu genre son la laaj moo tax bul ragal di def loo te moom nga sentir bul déglu keneen defal loo fil loolu musique pour man ku nekk su defee lu mu war a def rek musique dina avancer en plus di bàyyi di critiquer gars yi c'est parce que lii la ñuy def wala lële la moom importance mooy xam nga affaire bi nag si make money boobu wala boobu parce que nga bàyyi sa lépp pour lii. waroo si fauché sinon après du am sens quoi yow bëggal nga nit yi après yow bëggal nga sa famille est-ce que bëggal nga sa famille kon loolu zéro la pour man yow d'abord da nga war a révéler gars yi xam nga xale bi ñëw di déglu Samba xam nga daa war a dem ba bu waxee yaayam dama bëgg a mel comme Samba mais rek content mais imagine toi man may rap xam nga di def buzz te yoruma shit après kan mooy bëgg a dooma mel comme man. dafa ndeysaan jàppe woon ko sama mbokka yërëmoon ko ndeysaan lu ma amoon ñu bokku ko ndeka doof la ma jàppe yaay tas sama vie privée o li ma doon son ci moom yëpp kon yàgg sama der la fi nekkee. même sans rap man ni laa doon school damay ñëw solu bizarre gars yi ñëw fu ma tëll Samba jël na xam nga damay ñëw def ay plastique école ma def plastique def caaya xam nga noonu laa yàgg mel quoi genre sama jàpp la quoi sama affaire la. mën naa ñëw tey ma sol caaya suba ma sol benn tubéy bu bizarre suba ma fële mooy loolu quoi en fait du ma bëgg a di bokk ak gars yi man su ma def clip damay préféré sol loo xamante ni yow doo ko sañ a sol si mbedd bi daa sol lu sadit lu capable quoi xam nga loolu laay bëgg di dóor à chaque fois mooy loolu parce que affaire bi da siy joué quoi parce que mënoo seetaan yow mënu ma toog di la seetaan man li ma sol nga sol ko sa vidéo day low day des quoi pour man bu may def clip laajal gars yi tournage dañuy dañuy ñëw man la waaye bu ma bàyyi doo dem déguisé wu waat gars yi dañu naan solo ma damay déguisé wu. It's not for me mon ami moo fa mon ami moo. game bi mën naa ne fii ak ay 10 ans affaire yooyu noonu pas 10 ans sax day sori 53 ans dañuy gars yi dañuy dégg fépp parce que gars yi instant ñu ngi job ay vidéo yu soxor la ñuy génne te gars yi ñu ngi def lu nice en plus gars yi léegi comprendre nañ ni que affaire bi musique la quoi. musique la parce que da nga war a def loo sentir ak loo xamante ni public moom la ñuy xaar mais waroo
waroo def benn affaire parce que da nga naan su ma ko defee booy kee day wax fekk la affaire yooyu noonu mais kooku lan la lay apporter day ñëw sa concert wala lan nga war a def affaire parce que yaa ko bëgg loolooy bii bi quoi pour man. man xam rek boo nekkee booy banlieue xam nga ay affaire simb ay affaire ay tëgg yooyu noonu affaire yooyu noonu si yooyu ngay màggaale loolu joué na si que rusuma di def yenn son yu am ay tama du ma def dara du ma rak tiituma si kenn dama koy def du ma si en fait looloo tax quoi xam nga rusuma tamit di snap ay son mbalax wala ay fu ñuy tëggee affaire parce que man mën naa ni si environnement boobu laa juddoo quoi. man su ma la nee mënu ma fecc mbalax da may fen mënoo dëkk jàmm gën sawaay nga ne mënoo fecc mbalax sawaay nam nga simb xama est-ce que mosuñu simb sax wala mosuñu def xama loolu force la da nga siy jaar xama benn affaire ba am te ni yow si yow la nekk mënul dañ xama léegi nag affaire boobu noonu benn bonus la quoi benn bonus la xama pour man nag xama gars yi ñu ngi may déglu sama boy ñu ngi may déglu te fii jeunes yu bëri affaire yooyu da leen di dundal xam léegi man nag pourquoi pas ma jël samay musique jéem a am nu may fexee ba gars yi pas ñu may déglu parce que man la parce que dañ ma bëgg a support affaire mais ñu déglu ma di si gisaale seen bopp quoi di si amaale xam nga di ko sentir seen bopp quoi loolu la. mais son yu bëri benn affaire la boo xamante ne dama ko yàgg fooye quoi dama ko yàgg fooye comme genre son këlëm bi xam nga këlëm dañ ko doon nuyoo fii sama koñ booy mooy koy nuyoo waaw këlëm mu lay maas waxal boog lu mu laaj affaire bi xam nga léegi ma toog benn jour sam benn booy su lay tegal ma benn bit bi di dem affaire yooyu noonu léegi ma si foonaan këlëb affaire noonu la doon ñëwee vite fait waaw boo seetloo samay mots sax di nga xam ni daa parfois dinaa mooy am te doo ko foog ma expliquer la quoi xam nga ay jënd glace affaire yooyu noonu ñoom dañuy tàngal ba ñu ma gisee jënd glace xam nga yooyu foog ma la koy expliquer parce que yooyu ay wax ay kii la quoi ay kal ay waxu booy suñu wax yi la fii nii mooy loolu wala ay daw peloton waaye boo da ngay daw peloton genre ay day traay mafia bi affaire yooyu noonu am na ay muy bëri ay yoole projet solo waaw loolu force la mais gëm naa ne du pas léegi quoi pas léegi parce que mën naa ne man pour l'instant des na ma gën a kii quoi ma gën a présent si game bi ma gën a bokk xam nga carrément ma am tamit dangay ñëw booy lim quoi da nga ma siy dugal xam nga sama projet su ma koy génnee mu doon affaire boo xamante ni day carré quoi day jot carrément mais instant bi nii bëgguma di def projet pour def projet wala parce que public bi dañ ma naan da nga war a def projet ma def projet après damay mujj doon benn livreur quoi gars yi lu ñu ma wax loolu laay def affaire dama bëgg a bàyyi ba sentir ko man en tant que man parce que man maay def son yi man maa koy bind su ma ko sentiree def naa ko def mais pour l'instant je préfère di def ay vidéo di gën a présent xam nga ba gars yi gën a kii mooy loolu noonu. mbalax bi suñu culture la quoi mbalax maa ni kese moomuñ ko de pas si ñun ñu dem di woy mbalax non mais mbalax affaire u Sénégal ñun ay sénégalais lañ mbalax yëfu Sénégal la xam nga mbalax ñoom ni ñu koy defee rëy tëj affaire yooyu noonu loolu foog nga nekk sénégalais pur sang mu dugg la carrément parce que su fekkee nga nekk beneen nit nii su fekkee mbalax bi kese ngay déglu day doon comme genre ay bruit mais boo seetloo léegi nii gars yi ñu ngi mbalax mais mbalax bi gars yi ñu ngi koy defar boo gisee gars yi day mel ni afro trap la ñuy def mbalax maa ni dañuy ñëw di def ay musique yu doux parce que ñoom comprendre nañ même ñun tamit léegi ñun ñoo war a tamit pas ñu def mbalax mais ñun tamit ñu wàcc ñu jël suñu musique xaw si dugal genre benn instrument boo am te ni mooy loolu quoi boobaa ñun ak mbalax maa ni dañuy tase day doon benn game xam nga noonu léegi si game boobu noonu imaginer kan mooy gagné. projet 221 idée wu dib la dañ doon ñun ñëpp ñoo doon nekk studio quoi ñu doon daje studio lu bëri léegi moom mu ne lu ñuy daje foofu pourquoi pas saa ñu dajee ñu def son wala ñu xam nga ñu commencé benn affaire quoi benn projet boo seetloo si ay 5 mois 6 mois lañ ko def te dem ni ñu ko joobee méttiwul am na ay son am te si biir studio bi lañ koy defee dañuy ñëw toog ñu génnee benn bit teg gars yi taf mii ma refrain bi ku nekk ñëw teg couplet dafa méttiwul woon quoi tamit moo am benn link bu nice quoi yow su ma dugalee affaire bu baaxul kii na ma bàyyi lii niceul affaire ma dem coobaat
noonu lañ ko doon joobee quoi amuloon ay naxamte ay affaire yooyu noonu dañ ko defoon esprit de groupe xam nga ku nekk di joxe say affaire ñëpp di partager affaire bi nice. mooy mën naa teg ni projet bi mooy meilleur album groupe si année bii ñu génn projet bi la dafa leer parce que projet bi am na lépp quoi dafa am na lépp gars yi pour nangu projet bi dafa nice projet bi dafa nice te ñun permettre nañu affaire yu bëri permettre nañu ñuy dem xam commencé di def ay show ay hors de Dakar xam dem ci région yi daal am nañ si dara quoi. Ce soir c'est la fiesta, y'aurait sa méfa de 21 anesthésie. Je suis vénère comme jamais et puis mes neurones ne sont pas gentils. Pour man man bokk ci public bi may déglu pour man genre li may dóor man ñoom ñu ngi siy gis seen bopp quoi ñu ngi siy gis seen bopp man tant que maa ngi am loolu man tant que maa ngi avancé ça va lu gars yi di wax même su ma tàngul di avancé ça va man bii bi daal mooy naay avancé rek bañ a nekk benn place wala may dellu ginnaaw loolu laay bañ naay job à chaque fois damay bëgg di bett gars yi samay texte amul sens moom loolu nanguwuma parce que def nañ fi ay façon son yu nekk def nañ ci ay son thème ay yeneen mais parfois yaay préféré yaay bëgg yaay am envie def benn affaire nga koy def mais ku la dégluwul xam du comprendre quoi parfois gars yi dañuy focaliser wu si image bi ngay joxe ba fàtte son bi après dañ naan waxoo fi dara. Toi et ta clé, H24 posé dans le plat, ça consomme de la vie. bi di ma commencé di def nii waaw gëm naa ni que naa si gën a foncé quoi dama bëgg mu doon sama identité xam nga bëgg naa si def leneen mais nekkul ni que si loolu rek laa casé wu carrément mën naa def leneen ak leneen. yoole mën naa ne benn affaire la boo xamante ni dafa commencé woon jublu sama koñ benn genre wax la quoi benn langage boo xamante ni ak sama boy yi lañ ko créé bi fee nii ak gars yi nii affaire bi commencé am doole ba booy tuddee seen bopp yoole léegi man pour affaire bañ a xamal sama am na mooy yu bëri da ngay gis sama boy ñoo koy kii mais après affaire bi day tas léegi pour affaire bi mu gën a kii quoi ñu gën koo kii quoi mu gën a leer ni que ñun ñoo ko kii man xaar ma soo ko après si ba toog benn jour studio kara commencé di def après man baax yoole après ma gis affaire bi mu siy tegu quoi mu commencé teg ko si après affaire bi jaar vite fait commencé progresser si son bi après mu xoolaat bit bi affaire yi inshallah di nga dégg fépp ni nga ñoo contrôler zone bi naa ne man maa ngi ñëpp quoi maa ngi gars yi rëppcal maa ngi ñëpp parce que gars yi ku nekk mu ngi def si man dara quoi gars yi yëpp muy même bro même sama gars yi même sama morom yi ay ñoom jëy ñoom keneen ñoom boobu gars yi dañuy waxante quoi dañuy lay conseillé affaire boo xam te soo ko defee dina gën a nice dina gën a dem en plus tamit sama gars yi ñu ngi siy jàpp bu baax sama gars yi may àndal ay ñoom Chérif ñoom Ahmed gars yi ñu ngi siy jàpp bu baax xam mooy loolu quoi affaire bi ngi yaatu nànk mooy loolu pour man lu kii rek pour man lépp dina ñëw naturellement quoi yeneen affaire ay lu war a am daal dina am incha allah lu war a ñëw incha allah dina ñëw. dëkk ko ñu cité ci révélo ñu dëkk cité succès depuis xale laa ko coaché kol mi xasaat xale bro liggéey esclave dagg bu mu gàccee takal me reseenu or def lu salte ma fay ba tey ma message sa darling ma nekk ci body bro xamoo leen dara bëgg a def rap job seen genre yi taux de chômage la ñuy yokk utile si loo jàpp même bay nuroog jameel dëkk bi góoru loxo ci poos fekkay bokk parce que yambar bi moo may fay lu tax ma koy changé di jéem a forcé lu roog xeeb ma ndaxte damay reposin ba géro bi daa ngay tere sa doom teewal jak fay naa du xorom ma fay am break li si de je m'en fous xaw ma defet chaque jour coton ciment la booy après comparé foot indi ñu yoole sama gang bi kenn du xoof tapet yi ngeen teg bandi dañ leen xeexal dem tey ñu foog ñu dof surtout di point tax neeru dem bay tàndu